مع عيوبي ومع إفاسي من قادني سكور في أنفاسي مع عيوبي ومع إفاسي يا سيدي يا بغيتي يا جنتي هذه tànk pëndal sunu ay dàll ñëw bokk ak ñoom naqar bi nga xam ni yàlla wàcc na ko sunu waajur bu tedd wi waaw ndax ñun nit ñi rek lañu am ndax dama ni ko ku nga xam ni tey soo demoon ci benn béréb mu am junney nit nekk fa mu am benn place boobu yow lañ koy jox waaw suñ la rombee ci mbedd mi simmi seen ñaari dàll jox la ñaari loxo tàll seen loxo nga tëf làmb seen poche lu ci nekk yaa ko moom moo xam ñaan nga ko moo xam ñaanu leen ko yow yaa ko moom ma ni que nag peuple bu nga xam ne bii nag defal na la lool waxtu bëtam xonq rek su geesoo war na la gis loolu rek moo tax ñuy yëngatu ci yenn yi lii nag moom dogalu yàlla la wallahu yaxkumu laa muaqiba li xukmihi wa huwa sariu alxisaab awalam yaraw anna nati l arda nanqusuha min atrafiha wallahu yaxkumu laa muaqiba li xukmihi yàlla ne maay jël wàllu suuf daggat ko ba mu jeex ñu laaj boroom xam-xam yi naqsul atraf mooy lan ñu ne al ulama wal fuqaha waa Seydina Abbas di bàyyi taxu yonent bi nee na képp kuy def lu baax ci kaw suuf rek dugg nga si wallahu yaxkumu laa muaqiba li xukmihi sa maam si xaaj maa ngi bu ñëwee tàggi ka taawam bu jiyam soxna Fass si dafa ne sa maam Xalifa ne boobu daf ko daggal istixfaar ndax nee na luy sama yoon si fat si bi ko yàlla di bind tàgguwuma te yàlla dafa nekk buur nekk boroom waaye boroom la gën nekk buur boroom nag dafa am yëfu boppam mu ñëw dénk la ko waxtu wu ko soxlaa ñëw jël si man Alaaji Malik lu si sama yoon bam naan xelam dem sa aaya ba wallahu yaxkumu laa muaqiba li xukmihi wa huwa sariu l xisaab waaw ni mu feeñ nag istigfaar boobu si ay xasaidam yu bare bare wa raddini bil qada rabbi musabirani ala balaika ya rahmanu ya allah ni yàlla tey nag man Alaaji Malik wàcc nga sama kaw nattu waaye man doomu aadama rek la soo ma joxul kàttan du ma ko nangu soo ma joxul kàttan du ma ko muñ kon nag jox nu kàttan ñun nangu ko muñ ko kon tey nag suñu waajur yi li wàcc si moom tey ñu ngi ñaan yàlla rek mu jox nu kàttan jox ko kàttan jox leen kàttan ba ngeen mën ko muñ yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko def di ko gërëm nag moom si taxawaayam si réew mi waaw parce que taxawaayam rafet na ñi waxtu bu seen bët xonqee rek si moom la ñuy xalaat mu taxaw fayal leen ko nag lii fi xew jamono yii rek firnde la si ndax wala fi dañ ni kilifa du taal daay day fekk daay bu tàkk ba pare wala bi bu tàkk mu ñëw fay ko ñun nag li nu nemmeeku ci sunu ay at taxawaay boobu ngeen taxaw di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal moo xam gis na leen moo xam gisu na leen ci responsabilité bu yaatu boobu yàlla jox leen ci ndam
loolu moo waral itam tey ñu pëndal suñu ay tànk rek pour ñëw bokk ak moom naqar bi di ñaan yàlla ki nga xam ni fii moo fi jógee yan na ko yàlla nandal si dégg ko sore di ñaan yàlla mu defal ko rek li mu wax si gaayam yi si alxuraan ni keroog yowmal qiyaam du mu leen wonalee su mu leen dawalalee film bi nu liggéey si biir àdduna loo gis seen xar-xaru kanam mbégte rek ñu boot seen loxo di doxantu si àjjana wujuhun yawma idin naa'ima li sa'yiha raadiya fi jannatin aaliya laa tasma'u fiha laagiya fiha aynun jaariya waaw yan na ko yàlla defal te yàlla guddal fanam yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yan na ko def di fendli nag sama cofeel si yow waaw si taxawaay bi nga taxaw en tant que porte-parole di responsabilité bu rëy a rëy ñun ñu fasante coloré ndax lépp lu wàcc si sunu kaw si kaw kër Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha wala kër Alaaji Malick yow la góor gi di yebal nga ñëw taxaw ko taxaw bu rafet a rafet moo tey tax tey ñu delloo la njukkal si loolu yal na yàlla guddal fan wi yal na yàlla leeral yoon bi te moom yal na ko fi yàlla bàyyi yàgg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi yëkkati kàddu yu tedd yu yeyoog daraja ji nga xam ne yàlla suñu borom moo leen ko jox di ko yëkkati di ko teg ci sa loxo ak mboolem sa rakk yi di Cheikh Omar ak mboolem taalib muqaddam yi nga xam ne ñoom nga àndal taalibe yi di la nuyuwaat bu baax a baax xam naa Cheikh Mouhamadou Mountakha sax mi ngi leen di xaar ci këram léegi ngir saafonte yow nuyoonte yow ndax comme ni nga ko waxee bi ñu ko yëgalee itam jot nañ ko mu rafetlu ko bu baax a baax ngir xam ne boo ñëwutoon itam mën na laa teewal ndax xam ne responsabilité bi nekk ci sa loxo ndax boo woyofalee sa jëmm woyofal sa bopp it yàlla woyofalu la ndax responsabilité suñu borom la ko jox kon ñuy rafetlu bu baax a baax tànk yi ak jéego yi ndax jamono ji xat na te am ngay ndaw yu bëree bëri yoo xam ne koo ci yónni woon itam mu doy sëkk ñu xoole ko si jëmm waaye nag sag baax ak sag rafetal ak sag woyofal sa bopp te rasulullahi dafa wax ne man tawaadaa rafa'ahullah kon loo toroxlu it suñu borom moo la yëkkati ndax moo la jox cër moo la jox daraja ji kon ñu la koy xoole di la ko jàppe di la ñaanal itam suñu borom mi nga xam ne mooy borom kattan di def di dindi yooyu itam mu gën laa dëgëral gën a dëgëral sa taxawaay ndax kon coobare suñu borom la ndax ku la gis xoole la Cheikh El Hadj Malick Sy waaye ku la xoolit xoole la Serigne Babacar Sy ku la xoole la Cheikh Mouhamadou Moustapha ak rakkam yu tedd yi nga xam ne ñoom neewoon ci ginnaaw yëpp di Cheikh Mouhamadou Mansour Serigne Sy Ahmed Tidiane Sy ak Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin kon ñooñu ñëpp tey nga taxaw seen jotaay dikkaale leen kon loolu Serigne bi nga koy rafetlu yoon mu yëpp ñu ngi koy rafetlu ñoo xamit kóllëre gi nga xam ne dafay yàgg mu doxoon ci diggante Serigne Touba ak Sidi El Hadj Malick Sy muy kóllëre gu rafet bokkuk deret boole leen bokkuk diine boole leen kon ñu bokk loo xam ne mënuñu koo séddoo muy loo xam ne lii rek mooy li ci jaadu di ko rafetal maa ngi fàttaliku ci jamono yi Serigne Sidi Muxtaar Serigne Mastama yoon ci Serigne Abdoul Aziz ci ku faatu woon ma di ko jaale si tey mu bëgg lool ba ne ma tey de bu rendi nit daganoon ku sant si lay rendi jooju wax ju rëy wax ci la rëy mën a yem waaye ñun itam na nga xam ne sa dikk gi noonu la toll ci ñun boo ko woyofalee woyofu ci ñun ndax xam nañ li nga doon te yàlla suñu borom moo la teg responsabilité yi ginnaaw bu loolu lépp jàll itam ci kóllëre ak bokk gi nga xam ne moo dox ci diggante bi di rafet ba ndëgg ni tawar di gën a rafet ñu di ko suuxat ngir li ñu ko lislaam sant waaye ñu di ko suuxat ngir jàmmi Sénégal ak jàmmi réew mi te muy loo xam ne istiqraar bi am ci biir réew mi loolu mooy li ko gën a suuxat gën koo dëgëral
kon ñëpp am responsabilité ci sàmm ko. di nuyu Serigne Babacar Sy mi nga xam ne mooy alxalifatul am di tarixati tijaniya ba ma fa Cheikh Mouhamadou Mountakha yónnee bu yàggut bokk na ca kàddu yam wax maa ngi lay yóbbanti ci sëriñ bi nee ko lépp lu mu dégg te méngoowut ak kàddu yi ma wax na xam ne kooko bu fi bokkee bokku ci njaboot gi daan ne xam naa ne foofa itam lépp luñ dégg loo xam ne méngoowut ak kàddu yi dafa bokk ci njaboot ga kon loolu di kàddu kilifa kon sa tànk yi itam ñëw ngir soxataat loolu ñu koy rafetlu bu baax a baax muy loo xam da nga ko def wutu ci ñëpp waaye di rafetlu sa taxawaay ci réew mi ndax li la yàlla jox ci cër doo mën a doy na waaye ëpp na ndax li nga doon ak cër bi mu la jox ci biir kër gi ak li topp ci sa ginnaaw waaye gisoo ci dara day mel ne li la gën a itteel rek mooy loolu nag kon day mel ne boo ko defee masuuliya la boo xam ne da nga ko defaaleel ñëpp defaaleel nga ko Touba defaaleel nga ko Tivaouane defaaleel nga ko kër diine yëpp muy lu rafet loo xam ne dañ koy rafet ndax xam nañ ne amu ci lenn loo xam ne yaa ngi koy def ngir sa njariñul bopp loo ci def rek njariñu réew mi tax ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax naan li banki woom bënkutub xol nit ñi bu ñu waxut itam seen xel dana xalaat ndax loo xalaat ba jàpp ne xamuñ ko rek na nga xam ne bu ñuy xalaat fa la ñuy tàmbalee kon dara umpewut kon ñi ngi rafetlu sa taxawaay bu baax da ñaan suñ borom dëgëral la kàttanal la gën laa may ndam ci ñaari mission yi nga xam ne suñ borom teg na ko ci sa loxo tey te ñëpp am ci yaakaar ngir sa taxawaay ak sa yitte ak sa xam-xam ak sa woyof ñu ngi sant bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maanaam mu miin na kër gi bu baax a baax Mbàkke am na mission yu bare yu ngi koy yónni si yow waaw ak Mandiaye Ndiaye ak Youssou Sidibé ak Pape Fall délégation boobu ñoo ñëwoon pëndal sunu tànk pëndal sunu ay dàll pour bokk ak yow naqaru sunu waajur bu jigéen wi dem ak naqaru sëñ Mokhtar Mbacké sa njoobu ñaan ak sëñ Bachir sëñ Mokhtar nekkoon sunu kóllëre di sunu xarit dama mas dajeeg moom si benn dëj si mbaaxam ak si rafetu xalaatam mu ne man de dama waaye mosuma ko teg bët ma ne ko ñoo ñu dem si saa suma yóbbu ko présenté que Cheikh Seydi Mouhamed Moustapha ñooñu ñëpp ñoo waral tànku tey di la ko jàlle di leen jàlle te di naan yàlla mu nàndal leen si dégg Kawsara waaw di la jotal nuyoo sa doomu ndey sa doomu baay muy sëñ Babacar Sy Mansour di xalif général des Tidianes xam naa dina am yoonu boppam sax waaye ñun fu nu nekk si àdduna waaw fu nu nekk si àdduna rek moom lañ fa nekkal ndax alaqa bi mu am ak sëñ Moustapha baayam sëñ Mansour Sy
Balqawmi moo yar sama baay sëñ Moustapha waaw sëñ Moustapha itam moo yar xalif bii sëñ Mbay nekk na si loxoy sëñ Moustapha ñaar fukki at waaw la ko sëñ Moustapha yore ñun dañuy jàpp ni si kër sëñ Moustapha moom mooy sunu taawu baay ndax ñun moo tax fu nu nekk rek moom lañ fi nekkal te yàqu si dara foo ko gis mi ngi rafetal di nettali fi mu jaar ak sëñ Moustapha fu nga xam ne fii ñun doomu sëñ Moustapha njabootam yi fekkewuñ ko woon te xamuñu ko woon itam nag di ñëw nag si lii nga xam ni moom la fi yàlla wàcce waaw dafa ni awalam yaraw anna na'ti al arda nanqusuha min atrafiha wallahu yaxkumu laa muaqiba li xukmihi wa huwa sari'ul xisaab sa maam bi ñu ñëwee tàgge ko taawam bu jigéen soxna Faty sa maam si Hajj Mali dafa ni sëñ Babacar radiallahu taala anhuma nee na boobu si Hajj Mali waxoon daf ko daggal istighfar xelam dem sa aaya ba wallahu yaxkumu laa muaqiba li xukmihi wa huwa sari'ul xisaab mu ni luy sama yoon si soxna Faty si waaw yàlla dafa nekk buur nekk borom waaye borom la gën nekk buur te bi muy bind soxna Faty si man Alaaji Malik tàgguwuma sama maam ne daf ko daggal istighfar bu génn si ay woyam yu bale muy jéggalu yàlla si boobu mu waxoon wax ne si warabbini bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu ya allah ni yàlla tey de wàcc nga si sama kaw nattu waaw ma bëggoon rek nga roof ma kàttan bu ma mën nangoo nattu boobu roof ma kàttan bu ma mën tuur bu ma mën nangoo nattu boobu waaw mu ne roof ma kàttan waaw mu woy ko woy wu rafet ndeysaan mu roof ko kàttan pour mu mën ko muñ tey itam ñun ñëpp a fi teew nanu yàlla roof kàttan rek roof leen kàttan ba nu mën nangu mën muñ loolu nga xam ni moom la fi yàlla wàcce di ñaan yàlla nag ñoom fa nu nekk si barzak yal na leen yàlla gàttandu si àjjana te defal leen li mu wax si alxuraan gaayu boppam yi mu ni ñooñu suñu ñëwee ba teew si sama kanam ku xool seen xar-xaru kanam mbégte rek nga si gis ndax film bi mu leen dawalal bi ñu gisee seen jëf si àdduna lépp di jóg ñu boot nag seen loxo wujuhun yawma idin naa'ima li sa'yiha raadiya fi jannatin 'aaliya laa tasma'u fiha laagiya fiha 'aynun jaariya fiha sururun marfuu'a ñoom ñii dem yal na leen yàlla defal loolu waaw wala li si Hajj Maalik waxtaan innal jinaana waaw nee na yonent bi mu fi jógee dem barzak nee na àjjanaa ngi feet yawma quduumi ruuxihi innal jinaana ala tazyini yawma quduumi ruuxihi taarika dunya ala zulami nee na bàyyi na àdduna si lëndëm waaye waa àjjana ñi ngi feet changé ñu tapis yi changé dara bi peinturaat mur yi ngir xam bi nu xam ki leen di gane si kan te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom tam yal na leen yàlla jagleel lool waaw gàttanu leen gàttanu bu leen góor gi nag sunu waajur nga sunu lépp nga gis nañu sa taxawaay si réew na seen xel dal bu baax fii ba àjjana na seen xel dal bu baax na seen xel dal bu baax fii ba àjjana sëriñ Bass moo leen boole waa Moukhaddamatoul Khidma macha Allah ñi alhamdulilah ñi la boole islam bi yëpp yàlla yàggal ci la nga sant gone ay gone lañ fa tabarakallah waaw ay jullit lañu di taalibe مع عيوبي ومع عفاسي
لي سكور في أنفاسي مع عيوبي ومع